asalaamaaleykum. tey sama gars yi. waaw lu wax di dox noonu. kudu gis nga ko de. namm nañ la. li tubaab bi wax de billaay je vous l'avais dit. waaw waaw yow moom fu an jotee fu ne. suñu xel dem ci kut. yow tamit yaa di poon. yow woowu ma la fii keroog ne la ñëwal jël sama bagage yi yóbbul ma ko. Ndiaye gisuma la. dama ne yaa di. Ndiaye effronté nga fa nii de. ma ne ñaan bu nangoo sonal borom. looy def sa bët yi nii. ay feeb la. li ëpp na yow. ñaan bu nangoo rek sonal borom te xanaa bu nga ma dem ci kanam. waaw waxal li sa soxla. léegi nag xam nga lan moo ma indi fii. waaw bu jaaxaan jeexee dégg mu des. waaw te yéen ku ne xam ne ne ku jaaxle ku ne ci yéen lay ñëw ngeen seetal ko ci seen yi. waaw Ndiaye yow tamit waxal li ngay wax ñu xam lan ngay kii yow tamit buy bu tojul du am njëriñ. boo ma dégloo rek dinaa ko toj jox la nga njambaar. waaw waaye ne il faut que nga expliquer ñu mën a comprendre. munatuma ko wéye mukk ci àdduna. moo jotee. ku ma joteel ku may nit ñi. lan nga jotee ñëw. waaye daal li ma leen di wax leen dong la. sama bakkan bii laa ci teg waaye dina dakk de. baax na Ndiaye doo ñu wax li ngay wax ngir yàlla wala nga jóg boog client yi dañoo war a ñëw. léegi xam nga lan la. comme que yàkkamti ngeen pour ma wax leen li nga xam ne moo ma indi. waaw lii ma indi leen dong la. yabeel gi nga xam ne moom la ma nit ñi yab. loolu dong moo ma indi bii ngeen xoolal ma ba xam lan moo tax nit ñi yab ma loolu dong moo ma indi. lan nga jotee ñoom. xanaa yab gi ñu ma yab rek man xaw ma lan la. jërëjëf man damaa soxla. ñun ñëpp ñu toog ci seesi ñun ñëpp ñu sañse waaye gis nga bii gan ñi dikkee. waaw ñii ne njaat jogal nga abal gan ñi ñu toog loolu fu ñu ko teg. nga bañ. Ndiaye loo def. mu mel ni du man la ñuy waxal. très très ful la waaye li ma si jaaxal dama see mujj. nga ne. noo mujjee. damaa jóg abal gan ji mu toog. Ndiaye xamatuma ci yow dara ak sa sant. ma toog ci suuf lem sama yoon nii comme ni ma ko defee nii. nu may def ne ni waaye bii lay boobu sax garaaw xam nga leneen du ñu ma def man daal maa xëyee suma kër fii dem hôpital léegi bi ma demee di xaar docteur bi xam nga suma ndig bi da doon métti ndax saret ma tuub li ci suuf rek gardien bi soog ma yow nag yaa salte lan moo tax nga dem ba hôpital di fa tufli. bu ma ko safee foofu du ma ko fa def kon boo fa safoon leneen def fa leneen. bu ma fa safoon leneen di def ko fa du ma koy def leneen waaye yow Ndiaye lii dañ lay bàyyi. waaye gis nga nu ma mujjee noo mujjee. gardien bi soog ma mu poñe ma poñe ko ñun ñi atte nga di ma lan. waaye naroon naa ko uy mu fi saaga de bu mu fi jub de. wan naa ay Ndiaye. su ma xool moo tàngoon yemu ñëw man foofu de ñëwaata. gis nga am na bés boo xam ne bésub jumaa la woon àjjuma. ñuy julli jumaa am koo xam ne dafa ngelawal boo xeeñ sax ci biir jumaa ja mooy yi nga xam ne ci suuf lay doon rek kenn du ko dégg silencieux. boobu la léegi nag ñi ma dendeel ñu di ma xool kenn ku nekk di randu di def nii kenn ku nekk di randu di def nii maa ngi toon nit yi nag di nga toll ni M mbaa zéro yow xanaa boobu dangaa añeeb maafe wala suluxu wala mboroxe mu mbaa nambe. loolee. ku ne xam ne séeréer cere la cere la man daal cere dong laa réere woon cere basé ma xëy nekk ci ak tuuti meew ay yow loolu dong laa nekk yow Ndiaye yaay Ndiaye yow. xam nga yéen damaa ñëw di wax ne nit ñi dañu ma yab yéen da dañuy ngeen ma bugg a boole ci yabe dañuy fo rek nag. li fi expliqué kat la. li ma met ba ma ñëw fii moom laa fi fekk loo fi wax tey dina am saafara waxal beneen bi. xam nga leneen lu ci topp lan la ñëwal. boobu nag mooy li ma gën a jaaxal ndax man daal maa jël suma sareet ma yab ci ngoon jëlee ko Pikine waaw. di ko yóbbu Colobane waaye gis nga bi ma ñëwee ba ci péage bi yaa sare. man ak sareet bi kay waaw. damaa warul a jaar ci péage kay jaar. xanaa du ko jaar fay rek la waaye du wëtiir fay jaar. sax fu la neex jaaral. waaye gis nga bi ma ñëwee ci fi nga xam ne fi la ñuy fay waaw. ñu gantu ma kan si. ñoom ñi nekk foofu ñu gantu ma